spectateurs de IRA TV, nous les nous, de ce soir fait sur une émission Diar Diar. Sur une émission Diar Diar, nous sommes invités. Tu es Kouyaté, Mashallah, Mangle Niu. Salam alaikum. Son signing la fait, du fait de l'avoir sur une couleur et action de Tchofel, c'est émission B de Diallo de IRA TV. Nous avons dit Diar Diar. Nous avons dit que nous avons fait le boba, du fait de l'avoir sur une couleur et action de Tchofel de IRA TV. Bataille, c'est une émission Diar Diar. Si vous avez des choses à faire, Le président Omar Sarr, Abdou Aziz Sow, Mahmoud Saleh, nous sommes tous les gens qui ont été invités à Berne Dam pour nous faire parce que le mot de la conquête, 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 le mot de la c'était en 1986, Il y a un an, mais moi, en 2000, la rejoint de Sama Wadjour Bougour dans le Parti démocratique sénégalais. Je suis un membre fondateur du Parti démocratique sénégalais. C'est ce que je suis dans le PEDES. Je suis dans le PEDES. En 2012, Abdoulaye Wade Niak Ngourgui. Bi mu ñaké ngor aussi mu melni ñak ko parce que doom moko yor ñuy dem ba certain moment yalla dimbali ñu aussi ñu and ak suñu ngor and dans le parti ñu dem ba certain moment le parti am ay problème ñu taxawal ben parti bu ñuy wax CLP muy man Serigne Mbacke Ndiaye et de suite ma def lancement bi à Thiès mu nek affaire bo xamni vraiment bu ñepp rafetlu ñu yëngalon ci ben slogan bu ñuy wax parce que bobu référendaire la ñu taxaw fa ben ñu door ben slogan bu ñuy wax je suis libéral et je vote oui pour la libération de notre frère Karim Wade yalla dimbali ñu nak ñu dem ba certain moment aussi xam nga politique jaar jaar lañu wax donc ci ma jaar lay expliquer bima démé ba certain moment sama digënté ak Serigne Mbacke Ndiaye mu ñagas parce que léru ci sama bop du man rek ak ñeneen ño xamni bokk nañ parce que ya le représentant de Dakar bi ñi wax Jo ku nekk dégg nako mo nekk danaka mo nekkon manager Chonsek nekkon ko xamni mo nekkon CLP représenté Dakar ñoñu ñëpp bayyi parce que il y avait trop de couba yo xamné doxul man ma taxawal sama mouvement bu ñu wax Alliance libérale pour la République. Alliance libérale pour la République, bobu tay mo ñeu dugg ci parti bi ñi wax PLD bu le président Omar Sarr. Voilà, donc lool moy jaar jaaru politique bi. Sauf suma so len mako mayé. Amna fenn rek fo xamni tepp nako. Mu nekk lo xamni vraiment avant may dem ci Omar Sarr intégré na ben mouvement bu ñi wax Thiès ci kanam. Moi, Thiès ci kanam mu nek coalition bu mak bo xamni mi ngi bir Thiès di incarner Thiès ci kanam comme Touba ci kanam voilà donc ma nek ci lolu ci dynamique bobu di jappelé un de mes frères un de mes neveux bu ñu wax Pape Doumbouya ba certain moment yalla défar ma am ak suma ben rak bu jigen bo xamni bu ñuy wax Ndey Ami Diom mu nek kangam nek jambar jo xamni ci Omar Sarr nek ko xamni leppam Omar Sarr la mu nek attaché de cabinet
ñew bimu ñewé waxtaan ak man té lu mu mësa nek dina ko wax ak man bimu ma demandé manako nek ak Omar Sall may yomb la donc c'est pour cela que ma dem and ak mom ci lolu tout en sachant que le mouvement ci ci karam nek ben affaire bo xamni ci élection locale yi lepp lu ma amone investir nako ci ci karam pour l'instant mais tout en sachant que je suis membre du parti PLD. PLD, suma parti là. Mais pour le local, vraiment, Dieu a fait que ni dama investir ci mouvement Thiès ci kanam parce que lolu ça n'a rien à voir avec suñu parti. Voilà, donc lolu moy jaar jaar. Voilà, lolu amna solo. Ken du tuddu Thiès wala nga duggu Thiès ba génn te tuddo Idrissa. Comme yow ci caisse ci caisse lañ la xamé, ni tamit caisse lañ ko xamé ma sha Allah. Bëggon na xam sa digënté ak Idi nan la neexna wala taxna wala da ngeena bokku ndey bokku baay. Man ak Yalla daf ma dimbalé. Au mon problème avec ben politicien parce que sin touer soxlawul buxante parce que nit bu lay yalla defé ci yow ay qualité yalla def aussi idi nek sama mak ñu bok serigne bi moy Abdoulaye Wade te yaakar nañ tay fi ñu tollu ci Sénégal ñaari famille politique mo am bu Léopold Sédar Senghor ak bu Abdoulaye Wade te tay fi ñuy waxante ni li fi genn 90% électro bi nga xamne mo nek fi ci bi Sénégal japp na ni famille Abdoulaye Wade la kon yaakar na ni sama digeunte ak Idrissa Seck amul benn lu leundum bu ci nek au-delà de Idrissa Seck bép politicien bo xamni tay nek nga bir Thiès man ci japp na ni amna jow relation jam ak salam machallah ci amna solo sama yaram sax mu ngi daw wax deug yalla ko ndax te ku la xol xamne yow nitu kesse nga machallah yalla la yalla jappale ak li nga andal liggey wa ba tay rek beggon na xam tamit ci dafa am politique sé yo xamanteni si buñu yotu dara di xëc manam xalé yi nga xamanteni ñoy tout tanké ak soxna yi nga xamanteni ñoo ci daw ak zindi daw ci bo bëgg dé seeni dal dag froisé sonu ci dal manam dégg ci ay saga yaq ci seeni kër ngir bénn doomu adam ngir jappalé ko mu tok té ko am na ci ñoon bëss buñu togué rek faté na ñi nga xamanteni ñu ngi nekkon seen ginnaw xamatu ni ñooñu ñu ngi dem di tollo mbag ñi nga xamanteni ñu ngi ci kaw est ce que Sénégal buñu doxalé nonu ñi nga xamanteni ñoo borom mbag yi kawé ñoy and tolo seeni bag ñi nga xamanteni seen mbag dafa xaw waat ñoo leen pousson ba ñu tok ñu faté leen est ce que lolu jëmale réew mi tara da xamé ci dañuy dem ba sax dañuy changer di mo est ce que lolu man nga ñu ci léral touti wa lolu dina ci sawara tontu parce que moy que li xalé yi nan politique waxul deug politique bu waxone deug amna ño xamni tay duñu changer numéro dañ jul nek dara bay changer numéro tay amna ño xamni tay takal nañ len ndombal tank ñu nek ci rew mi fi buñu dindi won ndombal tank li wala ken xamul len ñu dem fele ci buntu Dakaru Ndiaye ñu summe ko yoru ju auto yoru ñu dara dox ken du len ken du and ak ñom tay nak dama bëgg wax ni na nit ñi am lu ñuy retenir ci Sénégal Sénégal ben Sénégal la ben république la ñun ñep ñoo bokk ndey ñoo bokk bay képp kuy politique am nga lien ak sa morom mais li am solo moy que xalé yi ñuy bolé nañ ko éviter parce que li tax moy tay fi ci Sénégal yalla ki mu natt mu nek président de la république pour Sénégal moy son excellence le président Macky Sall té depuis que mu nek alternance yi mu sa am ci Sénégal yépp bi moy bi nga xamni mo musul am ci Sénégal Macky Sall bi mu commencé di gouverner 2012 ñamu andalon ci alternance ba tay mi ngi and ak ñom donc yaakar na ni réussir na lo xamni bayam Abdoulaye Wade sax réussir ko nit la ko xamni bëgg na yobbu Sénégal fo xamni suba mom day am boy benen bi ci teggu ñu bari dañu réré mbir moy que man benn politicien jaraluma may nono ak nit yalla dama dimbali man ci ma am liberté politique parce que tay yalla bolé na ma tay ku melni Omar Sarr ci bolé bo xamni jaaré na ci loxo suma rak suma jigen day ami djum waye yaakar na ni kérok man ak Omar Sarr biñuy tok ci audience di waxtan jomb dama jomb di laaj nan ko Omar dama bëggoon li la bëgg pour and ak yow man bu may and ak yow sans condition lay and ak yow parce que lepp lo xamni dama ko wara am mi ngi sama kanam man luma liggeyul soxlawumako te bari na ño xamni politique dañ ko def arme lañ ko def pour que outil dara outil pouvoir wala nga outil dara
politique bo ci bëggé dugg da ngay xol la nga xamné dang ko manké wala dafa manké sa ko nga fexé noko fa duggalé mais ñu bari dañuy def politique pour mëna am luñu def sen poste jabar ak sen wa kër ñu faté askan bi té tay Sénégal Sénégal nañu dérlo suñu xel ci askan bi parce que cër wala nombal tank bu nit am askan bé lako jox kon lepp lo am war nga ko dérlo askan bi man je dis et je le répète je dis képp ko xamné responsable nga wala Macky Sall takal la nombal tank momuloko dalako takal pour askan bi lolou mu la takal dello ko askan bi parce que mom famu tok munu fa jogé kon donc ci 14 régions Sénégal yi fu ci ne fu ne amna ño xamné takal na len fa nombal tank pour ñu sokkali rew mi donc te yaakar na ni ñom ño def luñu wara def mais son excellence le président Macky Sall def na luñu wara def wa batay rek te spectateur yu Ira TV ñu ni and ak yeen batay rek ci émission jaar jaar ak suñu invité bi di Thiékouyaté ma ngi lay laaj lo bëgg lancer fi ci Sénégal suñu réew ak lan nga ngi préparer li may bëgg lancer fi ci suñu réew li ma bëgg lancer moy parti bi nga xamni moy PLD ñu dégg ko ci ñaar wala ñetti parti nga xamni ñoo ëpp doole ci Sénégal benen bi may lancer dama koy lancer ci PLD moy parti bi ma bok parce que dama ñew ak sama nit sama kurel muy Alire Alliance Libérale pour la République seyal ko ci bir ma ngi wax bép responsable Alire bo xamné nek nga ci différentes raisons yi nga xamné lama waxon mom la wax and na mak Omar Sarr té ñom ñëpp d'accord nañ ci and bi nga xamné mom la and ak Omar Sarr responsable yi nga xamné dañu nek PLD ñu am retenu am ay responsabilité xamné politique du ay kuba du ay waranté du ay buxanté moy comme li ma wax légui sentuwer soxla buxanté politique plus le waye du moins na nit ñi xamné aussi ku la jitu ci neeg bu la ndam mo ra nan fi nga tok nañu am retenu té xamni xëccio jaru fi jaru ko parce que ku ci nekkone Thiékouyaté par exemple la personne de Thiékouyaté du lu ñuy wër nañu dem ci Google wala ñu dem YouTube ñu xooli ba xam c'est-à-dire nañu xamni politique nit defuko pour dem tak amo sax nit yu and ak yow nga bëgg jël yenn responsabilité yoy ci gatt xel la bok nako yenn politiciens yi moytu benen bi ci teggu ties la dekk deug la ties la dekk ñi nga xëccio ci yenn mairie man de amna ko xamni lepp luma amone ci ay responsabilité manam sama base politique dama andone ak mom and ak mom jox ko ko ne ko yow la beug nga jité commune Thiès Nord mais la personne de Pape Doumbouya je le dis et je le répète man doomu gor la duma wax mukk duma yabbi ba paré diko lekkat je dis koko dama koy wax parce que ci parti libéral la bok gëm na ni lolu ma wax lumay maintenir la mais tout en sachant que je suis responsable ci parti PLD au-delà élection locale yi lenen lumay def dina ko def mu dem ci PLD mais je dis que le local là kama ci andal dum ko dindi parce que en politique il y a pas de 1 plus 1 égale 2 te aussi nañu am liberté xamni gox yi do ay parti do ay décision parti décision gox la nawetam la compétition nawetam la kon nañu dello quartier yi wala commune yi nga xamni ñom ñofa dekk donc je dis aujourd'hui buma amone ndogal ci réew mi man buma amone ndogal ci réew mi ben politicien du dem ci local yi nañ ko baye ñi dekk ci gox yi parce que ño xam fièvre gox yi donc lolu moy li nga xamni dama koy lancer benen bi ci teggu ma dekk Thiès mu am maire ville dama ñor trop je dis que la personne de Sirédia musul def ci man dara quand je dis dara da fay reuy mais je dis encore une fois parce que amna nit yo xamne xamna len amna ay xarit yo xamni suma ay xarit lañu amna ño xamne tay demone nañu ba nga xamni yaakaaru ñoon ni dinañ len embosser ci seen at Sirédia def nako plus de 100,000 personnes ku len meuna jël ci bir Thiès te Thiès amul won lu muy lan la amone chemin de fer fogna ak NSS lool la amone te yoyu yep doxatul tay kuy xey ci Thiès boko laaje fu muy xey mën la pos kon Sirédia mérité na son excellence le président Macky Sall jël maire ville bi joxoko
compétition yi nak nañ ko def ci maire ki commune ba voilà dama ko ci doon yok di ñaan yalla aussi gam gi ñu jëm yalla nañ yalla may ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim jéxalako ci alhamdullahi rabbil alamin mbass mi nek ci sénégal yalla nako fi yalla jëlé parce que nek na lo xamni amna lu bari lu mu wañi ci économie réew mi di wax aussi wa ira tv ma ngi fédélé wat sama coloré ak sama tiafé ci yeen di wax ni partenariat bi ma am ak yeen douluy deñ parce que luma gëm la parce que nit ki aussi lo gëm rek mom ngay def parce que nit kula bëgg kula ne ma la bëgg déssel to la dara té man vraiment je dis que ni man ma am pacte sama digënta ak Ira TV mako mom je dis que waxuma sax ñom ñoko ma mais man mako mom sama yëf la sama momel la té Sénégal dina xamni aussi sama momel la may wax samay soppé ñi nga xamni tay samay soppé lañu samay xamé ku ci am lo xamni dang ko bëgg bo leen mënul jot bo ma joté ding leen jot inshallah rabbi donc loolu lumay lancer la parce que amna ay nit té na lèr ci Sénégal fuma nit gis dina leen gis inshallah rabbi loolu je le dis et je le répète même wa alir yi nga xamni hors du Sénégal ña nek Mauritanie ña nek France ña nek Égypte ñu nek partout en Afrique je dis inshallah rabbi dinañ liggéey ak Ira TV inshallah rabbi donc machallah am nañ contentement bu baakha baax suñu xol dafa sedd ndax toute la journée ya ngi nek ak ñun ñu lay sol ñu lay becc becc te mënon nga ni da nga ne am ci lo nek na am nañu pour nga wolé ba jotté leen sax comme ni ma ko waxé sank problème la waye yow ci ku la xol xamna yow borom xolu jama nga dëgg la liñ ci doli rek moy yalla ñu yalla jappalé rek ba yene bi nga am ci Ira Ira am ko ci yow yalla nako suñu borom wat ci barke sayyidina muhammad waaw dama am fo xamni jaar la sa télé la jaar la té sama télé la nit le mbeuri daan wax rek parce que nit ki buntu bi nga am moy sa ñaari wayjur té man yalla dama jox wayjur yu bax yu goré mam bay jo xamni yalla nako yalla xaré aljana parce que tay li may def ci mom la ko jëlé dama nan dret bobu ci mom la ko jëlé diko sante diko ñaanal fa mu nek yalla nako gënal fi mu joggé ak ñuko fa fekk ak ñun fa fekk di ñaanal sama yaay nga xamni tay mën na wax ni tay lepp luma doon mom la té ku wax feñ may wax ni sama yaay joju yalla na yalla doli wërëm yalla doli guddal fanam ba nga xamni lepp mu fekk ko yalla na fekke lepp parce que aussi yaay la jo xamni bi ñepp bayiwul té tay mën na wax ni sa moy sama complice moy sama lepp moy sama aduna moy sama alakhira yalla na yalla doli fanam ba pula jeri ma ngi lay ñaanal fuma toll parce que lepp luma don rek mom la donc vraiment ma len de sante yeen aussi bu baakha baax di sante wa alir manam sama wa mouvement ma len di sante bu baax parce que aussi jité yombul rawtina ay nit yo xamni ñi dañoo dekkku ñu bokku len sax fo len dekk nga gis lo xamni njariñ la nga wolen ci ñom ñep ñu ne la fo xol fa lañu xol kon donc déssaluñ ma dara kon la nga xamni mom lañu la xol muy le président Omar Sarr yalla nañu suñuy njott raw yi nga xamni mom lañuy xalaat ci barki sallallahu alayhi wasallam jere ngeen jëf wa ñu ngi am contentement bu baaxa baax ba benen yoon rek ci benen numéro rek ci émission jaar rek ngeen topu ñu rek fu ngeen ko bëgge rek fa lañ koy defé inshallah jere ngeen jëf.